ma doomam ji xanaa yaakaar ji tasul ma ne ko tasul de sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbengue ñoom nag ñu am solo lañ ñu baax la xam naa day xat te dañuy wax rek cantu sëñ ji bi lañ bëgg a jottale rek waaye waajuram moo sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue de mos naa ànd ak magam jooju nga xam ne boromum ceelu ndax sëñ Tuubaa ko dara alxuraan ku man alxuraan woon sëñ Cheikh Fall Baye Góor danaan wax ne man sama alxuraan du alxuraan yi neen sama alxuraan yi sëñ Tuubaa ku man alxuraan la woon mu am bis ñuy def ak ngan moom mbaxana mam daan sol réer mu geestu gis rakkam sëñ Fall Ndiaye Mbengue war maaloon na ko ba du woon sol mbaxana waaye mu ngàmb mu ndox na mbaxana ci loxoom mu daan ni fokkat mbaxana mi sol ci boppam ne ko mbaxana wàll yi ku sa mbaxana réer nga jot mbaxana wàll yi lii doy na kon kii di doomi wàll yi ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor la ko wax te sëñ Tuubaa ko daloon alxuraan te ku dañoon ci réer bu ko defee kon yéen am ngeen gan gu baax kii de lañ wax ba indi ko fii tey ji ci Wakaam yéen mën na ju yaatoo ci aj ndax warawul ak sëñ Modou Moussa Fall mbaa Cheikh Ibrahima Fall ñëw toog ci tànt bi tey ji moom ni bu ko defee nag kon ñu ngi jaarale cant bi moom di ko jëmale ci mbooleem rek war may yoonu murit la jaar ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo sañ a digle sañ a tere te toog feefa Tuubaa lépp yi dox ak jëwriñam ngi sëñ Amdi Fall Xadi ba ci mbooleem seexi yoon wi yëpp ak mbooleem luñ defar ci lu baax ba mu agsi fii ginnaaw loolu nag ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Aboubacar Thielou mi nga xam ne ci ab sababam ci lañ ñëwee daje fi ak kuréel gii nga xam ni ku teewlu mooy bu bi nga xam ne jàng nañ ko bi nga xam ne ñu am yitte lañ ci njàng xas dem sëñ Tuubaa mu xaarijul bu leer njàng mu am yar am ay teggin te it ki koy wax 25 ans jiite naa ko kuréelu xasida Gabon daayira xasaayitu Gabon ba nii boo fa demee loola suñu tur moo cay def bu ko defee nag kon yaakaar naa ni teewlu nañ seen njàng mi waaye ràññee nañ ci ab yar bu wér a wér a wér a wér ràññee nañ ci tamit teqantal ay araf jàng ko njàngin moo xam ni bu ngeen demoon Tuubaa dara raxu ci fa ngeen bëgg ak yàlla ngeen fa ak te yoon wi nii la yoon wi mbooleem lu ñuy defal sëñ Tuubaa ñëpp a war a àndandoo di ko def ñay sant ña ngay sant ñay yuuxu ña ngay yuuxu ñay sarxoole ña ngay sarxoole ngir lan bëgg a feeñal mbirum sëñ Tuubaa ci yoonu cant wi nga xam ni sëñ Saliou moom ko xamal ban jigéen ba mu jigéenu lool ban mën koo jëriñ sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa dafa wax ni darajati taxlu wala satadu xufil waaye waman naha minal wara xafli xufil sama daraja yëkkatiku la te dootu suufe mukk ba ilaa yawmil aaxir waaye man waman naha képp koo xam ne jublu na minal wara ci mbindee fi maanaam xufil la sama suufe yow rek yaa nar a suufe waaye du tee man ma ne ca kaw ku bëgg foo joxoñ jant penku fa soo yeewoo dee joxoñ penku jant penku rek lay joxoñe te jëfi sëñ Tuubaa ji kanam la jëm kii nag nga xam ne moo tax ñu ñëw fi tey muy sëñ Jibril Mbengue luñ ko defal ci mbirum sëñ Tuubaa rek luy door la waaye lu amul fu mu yem la loo xam ne luy wéy ci kanam la ndax yaakaar naa ni 78 du tey 78 fekkoon na ñuy toog jotaay yi ñuy toog te féete ñu ak bag di dund sëñ Tuubaa muy jëmm joo xam ne daa njaal beenoo ay waajuram jël ko def ko di ñuy def ñëpp yóbbu ko ci école inscrire ko mu war a jàngi sëñ Tuubaa feeñu ko ni ko yow dama laa génn ci njàngum nasaraan waroo koo jàng bàyyiloo ko njàngum nasaraan mu dem soobu ji jànge alxuraan ba gindiku ci jóg di def li ñëpp yi def génn réew mi jaar ci dëkk yi ñuy jaar moo xam Mali la Côte d'Ivoire fépp foo xam ne nit mën na faa jaar ngir mën faa amee dara lu muy suturoo ndax talabu alaal kenn mënut a joxe addiya te liggéey woo yoon wi du yoonu yalwaan de yoonu sëñ Tuubaa bi du yoonu yalwaan de yalwaan moom circonstance la waaye ñaq joxe la sëñ bi woote loo bari bari wax Seex Ibra nee na sëñ Tuubaa baskil la baskil du fay ay wax jëf rek loo ca teg rek bu dee ni benn ngaraam la mu génneel la ko waaye bu dee tonit mun la am nga ton kon loolu mooy sëñ Tuubaa liggéey rek sëñ bi jaar ci noonu ba dem France 1978 sëñ Tuubaa feeñuwaat ko mu yor ay objet di ko jaay ca France mu ne ko tere naa la njaayum France ba ma lay génn ci jàng tubaab it bul defee ni indi la ci lii moo taxoon ma génn la ci dama bëgg nga liggéeyal ma indi dellu si ko ci réew mi yàlla dajale ko nag ci ab tënk bu gaaw ak Cheikh Saliou mi nga xam ni dani ko
maag yow sëñ Tuubaa nu boole li may wax nag jàpp ma ni dulun dégg waaye lu dund ak moom la ba mu jógee France ba mu ñibbisee booba xelum doomu aadama jàppul nit jógee Sénégal dem Europe di fa wuti xaalis xëy ñibbisi ñu ne kii moom àndatu ko xelam ndax ku dem tukki fu ñu wute xaalis andiwul xaalis moom kii moom am mbiram normalul mujj ñu xool gis mu yor xasida yu bari nooru daara ni jaalibatu raqib ñu xool xasida yooyu yëpp ni kii njàngum xasida moo jaxase bopp bi nañ nangu xasida yi ñuy nangu xasida yi sama kanam ngir jàpp ni daa jàng ba jàng lu ëpp tey jii gaa yaa ngi jàng jaalibatu raqib ñu ngi jàng wasilatu rubboo lépp ñu ngi koy jàng te wàññitul kenn dara kon xañ na njàngin wi ak ndigalul jàng bi ak sañ koo jàng ak ndax jamono dañ ko war a jàng jot na yaakaar naa ne loolu am na ci ñoom nag ñu ni kii de téere mi bari yi nan nangu téere yi ñuy war ak moom nag ku yaakaar ne xam nañ ci moom dara rek ñu yóbbu ko ja ngir kooka mën koo ñaanal su demee joxoñ ko ni kii li nekk sama bopp bi liñ ma teg bu tegoon ci boppam bi moom dootu ko attan kooka danaan waxee daw ni wax da dëgg kilifa yi gën a mag ci réew mi nag laay wax muy demee noonu ba yàlla def mu dajeeg sëñ Cheikh Fall Baye Góor Baye sëñ bi mu ne ku jala war maa la ngi nii kii day li ngeen koy toppee ak li nekk ci moom bokkul de muy dox ci noonu ñu jaar ci yu baree bare yoo xam ni du lu ma dégg de lu ñu ànd dund ko booba ba tey la te mu suñu fee tàggoo nañu bokke woon dëkk Thiès nañ bokke sosooy kër ca jànnatu ba waa ku miire sa kër kenn ka mën naa bañ a miire wet nga ca des su ñaari pàkk yi taqaloo kon yaakaar naa ni te moomu fa yóbbu nag moo ma ko jox bu ko defee nag kon loolu laa wax ni su fekkee ne say Abubakar mi fexe na ba mu ñëw wakkaan tey jii kon dundalu murid rek la fi woote nuñ fexe ba mën a jotaayoo nuñ fexe ba mën a waxtaane sëñ nuñ fexe ba gën a mën a wane sëñ nuñ fexe ba gën a mën a dund sëñ Tuubaa nag mbiram daa doy waar fi ne nii di nga gis mbooloo mi daje am na koo xam nga lu ma def day yuuxu rek ba fu baatam yam loolu rek la ci man dégg ngeen Baye Fall la muy wax sëñ Saliou jërëjëf loolu mooy ak murid doonul lu ñu jël tënk ko ci benn yoon ñëpp jaar ca ak murid day ay yoon yu baree yu ci ubbeeku ci biir lépp nag coobare sëñ bi ki mën a sikkar nay sikkar ku ca ne la nga mën na nga koy def kii mën a togg joxe nay togg joxe kafekat bi nay kafe leen lu ci ne buñ ko waxtaane woon nit man ca laq ngërëmul yàlla ba ci baleeg takk baas lépp lu ci waay def te sëñ bi tax rek loola mën laa jural ay ngëneel loo xam ni loola moo laq ci ginnaaw laaj ba ma ne ko Seex bi day xam naa ni sëñ bi jox na ko xasida Tawfatul Mutadarrin fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin ni ko dama bindoon sindi bi ngir soxna Jaara jox ko soxna Asta Walo mu koy jàngal léegi far nag la ma doon jàng ci sindi bi ñu may ma ko ci Tawfatul Mutadarrin léegi nag ma xam ne comme dama doon ñaan te léegi la ma doon ñaan fay nañ ma ko léegi ñu koy jàng ba wàññi nañ doon jànge xas dëggee mu jox ko maam Cheikh Ibra maam Cheikh ne sëñ bi mooy keemaan xas de yi muy bind kenn gu ne am na ñeent fukk guddi ci sabab dënn lu jëkk mu di ko génn daal di woo rakkam maam Salif Fall jox ko ni ko dee ko jàng bu ko defee nag kon noonu la Cheikh Ibra doon def loolu mooy diggante ak sëñ Touba baat bi nga xam ne nag mooy tur wi nga xam ne moom la sang bi tudd léegi muy laa ilaha illallah joxuñu sëñ Touba la tam tegtale ko sëñ Touba dem na ba tukki ci géej gi ba ñibbisi kenn njàngum xas da kuréel xewlu woon njàngum xas da kuréel njaareem la tàmbalee lu jëkk njaareem kenn kuy kuréel amul sëñ bi daan fa mu la xasaay teg ko ci ndiggam ca Mbàkke Kajoor di sikkar ba réer ba kenn du xam fan la féet bu dul ñu dégg baatam xam ne mi ngi ci soow bi wala mi ngi ci penku loolee mu def ko ci Seex Ibra ba mu fees ca dell amma dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli makkaan murid yursir la sëñ ba tudd yàlla waaye nag sikkar mooy lan xas lay dëjee bokk ndax ilaa tawaalif yàqula asaara laa ilaaha illallaah kon daa ne ci biir yépp ci ne kon bu ci waay jàpp te bawoo ko la nga doon wut ci sëñ bi da nga koy mën a làqaale sëñ Jibril mii de ku ànd ak moom bu ngeen waxoon junniy baat kon mën naa wax ni juróom-ñeent téeméer baat yi yëpp ci sëñ bi la jëm ak sëñ Saliou yoon ak lu baax rek lu din mën a jariñoo kon loolee moo tax ñu fanaan ci bisu sëñ Cheikh Khadim ba mu doon wooteel maam Cheikh Ibra toog yenduwaat ba waxtu yi
ngir sàkku lu baax rek. jëf ji yoon wi amul wàcc suppil jëf yi na fi am te fa nu jëm sëñ Mbàkke man na am na jëmm joo xam dañ ko yow de bu ñu demee àjjana lu mu xat-xat dañ fa amul mbooy ku ñu wax sëñ Mor Seck Saab kam àndoon yuuxu ni ko xanaa déggoon na sëñ bi wax jógal dee Mor sëñ bi fab loxoom teg ko ci boppam ne ko déedéet bul dee nekk fi di def lu baax rek fañ jëm dara du fa doy ña faatoon ci yonent yàlla nooyu ak lu ko jiitu ba tey ña nga tëdd di xaar rek yërmande yàlla lañ fay xaar rek ak lu baax lañ fay xaar rek kon seexe ba ne ku tëdd ci bàmmeel nelaw lu la soob ndee ñu ngi ci kaw suuf di dox nañu wut yàlla rek di wut lu baax rek di tudd yàlla rek te wormaalante worma jooju nag moo fi andi sëñ Jibril mii tey ñu bëgg koo taatan ci ay kàddu yoo xam ni luy daas ak murit ak tax ñu gën a mën a jariñu rek ndax liñ fi woote kat muy ak cant kenn daa xamul lu ko kawe ndax suñ borom boo santee ma dolli la te léegi nga gis nit di ñaan dara ba ñaan nga nangu mu far ko la jël ba dox digganteem ak jaamu yàlla waaye sant moom la nga gisoon ba di ca yokkoo loolu lañ lay dollee ak yàqule nekkul ci cant wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon حالا ومآلا فضلا منه لا وجوبا عليه الرحمن رحمته عامة لعباد المؤمنين والكافرين في الدنيا الرحيم رحمته خاصة لعباد المؤمنين في الآخر ملك يوم الدين أنت مالك اليوم الذي لا ينفع فيه إلى الدين أي يوم الآخر إياك نعبد أي لك نعبد وإياك نستعين أي نطلب منك العون اهدنا الصراط المستقيم أي وفقنا مع الصراط المستقيم طريقة العلم والهدى لا طريق الجهل والهوى صراط الذين أنعمت عليهم أي وفقنا معها بكمال الإيمان كمال الأنبياء والأولياء غير المغضوب عليهم كاليهود والنصارى ولا الضالين يقوم أدلهم لا أن طريق الهداية إلى طريق الضلالة آمين يا رحمن يا رحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد رسول الله سيد أهل الدنيا وأهل الآخرة وعلى آله وأصحابه وأثنى قديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk taalibe yi ginnaaw bu ñu santee borom bi nga xam ne bi qudratihi wa iradatihi lépp yi mën woon ñàkk ci dogali suñu borom ak coobareem julli ci rasulullah mi nga xam ne min ajlihi xuliqat xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal basari wa hakaza al jinnu aydan ma bahaimiha wa kal jamaadaati misla nafti wal xajal min nuurihi kullu nuurin saatihun bi sana nuuru nujuumin wa nuuru samsi wal xamari Seexuna Ahmadu Xaadim ñu ngi koy jaajëfal te di ko sant la yàlla di sant sa maam bi baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina te di ko sant le Serigne Touba Xaadimu Rasuul di sant Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo nu fi tax a daje tey jii ci bis bii nga xam ne ci la feeñoon jamono muy Rabia Asra fil Qa'dati la Serigne Saliou gane woon adduna bis bii ñu jàppal sama soppe bii ne ko dinaa ñëw ñu daje màggal ko tam ko daan màggallu moom Serigne Saliou te wax ci yu kawe ci bis bii bëgg koo jariñ mbooloo mi jariñu moo tax bi mu bëggee ma ñëw nuyu si ko mu ne ko nan ko def ci sëriñ bi ndax ñu ñëpp ñu bokk jariñoo ko loolu mooy sunu jotaay bii kon sëñ Boubacar ginnaaw bu nuyoo sa gan gu baax bu tedd gi direct maam Cheikh Rafal ji nga xam ne bu doon dañuy listixaar mën na noo xam ne sunu ñaan nangu na jotaay Serigne Touba bu jël lu bokk ci Cheikh Ibra TV bu doon listixaar la ñuy def dañuy wax ne sunu listixaar moom sunu ñaan nangu na waaw ndax la ko waral kat daa bari Serigne Saliou borom bis bii nee nañu ci làmmiñam fépp fu ngeen fekk ñu nekk ci bàyyi Cheikh Ibra na mel ci yéen ne ñooñu ci Serigne Touba lan ne kon Cheikh Ibra nekk ci moom mooy dëgg nekk ci Serigne Touba Serigne Touba da ngay nekk ci moom te lékkoo ci moom mais nit dana ne fii ci man te lu day ne géej dox na sama digganteeg moom nit day ne ca wàllaa géej
te dara doxul sama digganteeg moom waaye Sëñ Saaliw képp ku ne ci bàyyi Cheikh Ibra ci Sëriñ Tuubaa la ne waaw na ngeen jàpp loolu la ñu wax na ngeen jàpp ne képp fu ngeen fekk ñu nekk ci bàyyi Cheikh Ibra ñooñu ci Sëriñ Tuubaa la ne kon buñ doon listixaar ñun murit su ngeen teewee suñu biir dañuy biir ne lañ doon làmb daj nañ ko borom bis bi nag man wóor na ma ne ma ngi fi moom Sëñ Saaliw ci baax bii ndax man day ni ko sëñ Cheikh waxe damaa doy tegtal ci gone yi di rey seen bopp di yóbbu ci gaal yi naan barsaak di jaay seen bakkan yi këpp ab dërëm te ñun ñu jaay suñuy bakkan Sëriñ Tuubaa man Sëriñ Tuubaa ma feeñu France 1980 ni mu ko waxe maa ngi dëkkoon Saint-Cricq 31 000 tours kër ga UNESCO nu ko joxoon daanaka daawuñu fay boobu bokkul ak tey bu weer dee liggéeyoo sax ba neexee dem ci tool yi damaa liggéey ñu pointé la semence bu weer dee ñu fay la bokkul ak tey 46 ans ki ren Sëñ Tuubaa ni ma lii taxul ma lay jàngaloon boole maag Cheikhouna Cheikh Saliou ni ma sëñ Cheikh waxee rek ma ñëw mu ne ma yow sëñ yaayam faatu na ma dem fa di ko jaale ji fekk mu fa nit noonu la sëñ Cheikh Mbàkke mel ki dëddu àdduna loolu mu yëpp xam ah sëñ bi kenn du ko dégg ci benn cérémonie wala nga dégg ko ci dara kookee mooy laaj ko sa waay ji ba ma ñëw mu ne waa wàññi gëj ngay gëj ci man rek laa bëgg waaw te waaye loolu bàyyam bu baax waaw man dañ ne sama doomu xol laa nee na man doomu xolam laa wax samay rakk ne na ngeen seer ne képp ku jàpp ci moom sama jëmm ji la jàpp wax Cheikh Béthio ne ko képp ku seeral xolam sama xol dana ci sedd keroog bi ma koy wax maa fi gënoon gaaw mer waaye booba la dindi mer ci man bu ngeen gisee sama rey ji damaa defar ba dindi mer mi newoon ci man waaw bu sa xol ku seeral sa xol sama xol sedd gi mu wax wóor ma su ma meree mu mer te gaaw na maa mer mu dindi mer mi sànni ca biti ba mer nekkul ci man te kat da ngeen dégg say bay jaxat naan bul dëgg bul mer bul jàpp mer ndax mer ak jàpp mer waaw du alage day alage ku alage koo xam ne bu sëñ boo meree Sëñ Tuubaa mer boo meree koo mere mu alku ku alake alku جل جلاله لك دهر أمداه مزاياك ترفع علي لوجه الله جل جلاله لك دهر أمداه مزاياك ترفع حبي جمت حبل لكن محوتها وكنتم بماه للهمي أتدرع عفوت عن الأخدار
طرا لوجه من نفعهم لخيري سرمدا لست أدفع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المخفى من خلاني يردع نهاني حب الله نعم المهيمن عن الميل عما اختيرا والحق أهمن نبس لادا لمولاي وحده حكيما لمن أنذرك كلة السنون نصبت بناء المين بلا قماد لفرد على خلق وما عنه ديدم نويت دوام سكري وسكري قادما لخير الورى نعم مسير المزين نبي رسول خير عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يهلل نسيء بلا قس عليم معلم سقي بلا من كلام يلين نجيب نجيب ناسب وهو ناسك هو الذي يجي أمساسي تم تجور بنو ده غرتو ده سري سالي وترال نام دنگ سن سالي imam buso soxna Faté ki sëñ Béthio sunu aajo gi faj na ko sëriñ Saliou teral na Abdoulaye dëgg ga yàlla fal Abdoulaye dëgg ga yàlla sëñ Abdoulaye dëgg ga yàlla fal soxna Bambi mam Seex Faal danu lay sant di la fekk sëriñ Saliou teral na li jafe woon tey yóbbu na li jafe woon tey yóbbu na li jafe woon tey yóbbu na sant nan dolleeti nanu di ko wax fépp war na sëriñ Saliou teral na wax leen Mbàkke yaa mën a dimbile bon bon yaa nu ci jële yaa mën a dimbile bon bon yaa nu ci jële mu doon mi la war mooy sax di la naan jaajëf sama sëriñ bi tooye yaa mën a dimbile yaa nu ci jële mu doon mi la war mooy sax di la naan jaajëf mu doon mi la war mooy sax di la naan jaajëf sama sëriñ bi tooye yàgg naa naan jaajëf ma wax ñëpp la war ñëpp war naan jaajëf ñëpp la dimbali ci moo di naan jaajëf ñëpp ka war a Sëriñ Saliou jaajëf ñëpp ka war a Sëriñ Saliou jaajëf borom xel koom jaajëf Daaru Salaam jaajëf Daaru Marnaan jaajëf Sëriñ Béthio jaajëf Sëriñ Béthio jaajëf ay Sëriñ Saliou digal yàgg nga daan